ñeent ngi nii ñoo xamante si ni yàlla daf leen a bañ te peut-être yow mii di ma seetaan ci nga daal di bokk te xamoo ko woon. toppal vidéo bi ndax nga xam ci ñoom nga bokk waaw wala déet. avant tout su fekkee abonné ko nga daal di abonné waaye tamit nga daal di liker vidéo bi daal di koy partager bu baax a baax ngir ñu bëree bëri daal di ci mën a jot maa ngi yow ñu àndandoo bokk am ay yiw ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax daal ni addaalu alal xayri ka faa'ilihi kii tegtal lu baax mi mel ni ki koy daal di def. ki njëkk ci ñeent ñooñu noonu mooy albayaaxul xallaaf mooy jaaykat bi nga xamante si ni day waat maanaam pour mu jaay produit am faaw mu nekk di waat di giñ ngir rek bëgg nga jël li nga xamante si ni moom mooy produit bi kooku bokk na ci ñi nga xamante si ni suñ borom daf leen a bañ. keneen ki nga xamante si ni moom moo ci toppaat mooy wal faqirul muxtaalu mooy ki nga xamante si ni dafa ñàkk ba pare daal di rëy mooy ñi nga am na si ñoo xamante si ni seen ñàkk googu nga xamante si ni seen ñàkk dañ ciy nekk di rëy ak genre yeneen ak yeneen comme comprendre ngeen yaakaar naa ne li bëgg wax ndax bëri na ñoo xamante si ni ñu ngi koy daal di def kon kooku noonu dafay daal di bokk si ki nga xamante si ni yàlla daf ko daal di bañ kon nañ ko mettandiku. keneen ki nga xamante si ni moo toppaat te mooy ñetteel bi kooku mooy wasayqu zani mooy màggen bi nga xamante si ni dafay nekk di njaalo rek bëri na sunu jamono ji ay mag ñoo xamante si ni leen rek dañuy daal di def di nekk di carte def yeneen waaye tamit ak li nga xam ne moom mooy njaalo te njaalo ku nekk xam na danger yi nga xamante si ni moom moo ci daal di nekk même ñi ko xamul nag am na benn vidéo boo xamante si ni daal di woon naa ko ci def su ngeen demee ci scène bi ni nga ko daal di fekk. beneen bi nga xamante si ni moo si toppaat te mooy ñeenteel bi moom mooy wal imaamul jaa'ir njiit bi nga xamante si ni dafa daal di jéng ndax bëri na si ñoo xamante si ni ay njiit lañ dañuy daal di jéng wala sax ñu nekk ay attekat yoo xamante si ni dañuy daal di jéng kon 4 personnes yi mooy ñi nga xamante si ni suñ borom subhanahu wa taala daf leen a bañ nekkoon xaddisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax li moo nekkoon vidéo bi ma jox leen dig daje ci vidéo bi ñu jëm ni way leen di abonné di liker vidéo bi te di ko partager ngir su dugalee yeneen vidéo amaana ngeen daal di bokk si ñi nga xamante si ni yéen a koy daal di jëkk jot kon ba beneen vidéo bi ñu jëm insha allahu rabbi